asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu téléspectateurs ak téléspectatrices yu site yëpp rek muy Ndindy Actu ak Dakar Actu ak mboolem site yi nga xamante ne bii ñoo ne ci waajtaayu màggalu Kazu Rajab. ni nga ko waxee Sëriñ Fallu ak xidma muy liggéey Sëriñ Fallu dafa wane yoon wi dama wax ne moo xàllal yoonu muridi ci loolu ñuy wax xidma ndax ab taxawaayam ci liggéey gannaaw yàlla moo tax jumaay Sëñ Tuubaa ji taxaw ndax ñëpp xam na ne Sëñ Fallu dëkk yim sanc mën naa ne boo xool mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa moo ci ëpp ay dëkk yum sanc te dëkk yooyu yëpp la taxoon mu sanc ko objectif mooy di fa liggéeyal Sëriñ Tuubaa loo xam ne da koy jël di ko def ci liggéey Sëñ Tuubaa bi muy jumaa ji ndax liggéey jumaa ji rek moo ko ñoroon dëkk bu Sëñ Tuubaa bi rek moo ko ñoroon dégg naa daf daan wax naan ñett rek ma soxal mooy sëriñ bi liggéeyam bi ak dëkkam bi liggéeyam bi jumaa jaa ngi ci taxawal dëkk bi lépp a ngi ci ci Sëñ Fallu ak xidma ba tey it jumaa ji firnde la ci ndax ku ne xam na ne Cheikh Moustapha bi mu ko tàmbalee ba agsi ci moom gis nga Sëriñ Fallu lim ci liggéey lu jiitu loolu it ku ne xam ne wax nañ ne Sëriñ Touba biñ koy indi fii ci Touba muy ñibbisi fii ci Touba booba ñaari kër fi nekk kër gu Daaru Xuddoos ak kër gu Sëñ Fallu ak yenn kër yi ku mel ne ay kër Sëñ Amsatu Jaxate kër yooyu nga xam ne bëriwutoon moo tax bi nga xamante ne bii Cheikh Moustapha nekk na fi ba jóge fi ci la Cheikh Mamadou Fadal daal di jóg nag li ko njëkk a ñor bokk na ci mooy jumaay Touba ji li ko njëkk a ñor bokk na ci mooy dëkkub Serigne Touba bii naka la koy mën a valoriser ndax wax nañ li ma leen xamal ne toujours Touba maanaam deuxième capitale mouridisme moo nekkoon Njaaréem mën naa ne Serigne Fall moo valoriser Touba tey ba tey Touba di capitale première capitale ville mouridisme bi muy bi nga ci leeral ne bi Cheikhul Khadim mi ngi koy indi ci Touba boo wax nañ ne kër yëfe ne mën nañ leen waaye daal ñaari kër daal ràññee nañ ko muy kër Sëñ Touba gi nga xam ne moo nekkoon Darou Khoudoss ak kër Cheikh Ahmadou Fadal ak kër Sëñ Amsatu Jaxate ak kër yooyu Sëñ Fall nag bi nga xamante ne bi nekk na Serigne Touba objectif am mooy lan mooy jéem a valoriser Touba waaye valoriser nag lii nga xam ne Sëñ Touba rek loolu rek ko ñoroon bokk na ci lii ko gënoon ñor muy jumaay Touba looloo waral mu daal ciy def yitte looloo waral dëkk yi ngeen dégg yëpp ñu ko daan sañ parce que booba jamono ji melutoon nii parce que lu ci ëpp ci nit ñi seen économie moo nekkoon am mbay moo tax fu mu yaakaaroon ne suuf su yaatu am na fa rek dafay daal di taxawal ay tool woo dongay tër bi ñu dem di fa bay luñ fa bay bu ñoree ñu jël ko def ko ci jumaay Sëñ Touba ji moo tax dégg naa daf daa wax naan daara jum ci sanc daa wax naan bu fekkee liggéeyal Sëñ Touba rek moo tax ma sanc ko yàlla na barkeel waaye lu ci rax lu dul liggéeyal Sëñ Touba rek yàlla na mel na xorom ci loolu bi yàlla dogalee muy liggéey ne ci liggéeyu jumaa ji li ci njëkk mooy Cheikh Moustapha ak njàmbaaram xam nañ ne jumaa ji bi ñu koy tàmbali munuñ te booba Touba amut aw yoon munuñ su ko woon a taxawal te amuñu aw yoon wax matériel jumaa ji dana fi taxaw Cheikh Moustapha ci njàmbaaram ak paseem ak ak taxawaay bu mat sëkk ci lañ jëlee raay bi Njaaréem indi ko Touba waaye ñi ngi ko yemale woon foofu ñuy wax gaar bu mag di fa liggéey di jël matériel bi jumaa bu ñëwee bu ñu ko wàccee gaar bu mag murid yi yenn ko yóbbu ko ci jumaa ji bi Cheikh Moustapha jógee Cheikh Mamadou Fadal bi mu ñëwee li mu njëkk a def mooy daal di jëlee raay boobu ca gaar bu mag indi ko ba ci gaar bu ndaw moom la ñuy wax naan gaar bu ndaw nga xam ne booba mook jumaay Touba matu ko sax 500 mètres ngir gën a yombalal taalibe yi liggéey jumaa ji bi mu nekkee ci loolu diggante 47 48 49 50 ku ne xam ne Touba musta am aw yoon mu ne nag ab dëkk mënul dox mukk mënul avance mukk ci lu dul ne day am aw yoon mu daal di taxaw ci Touba naam aw yoon ci diggante Ndakaar Touba ku ne xam ne aw yoon wu naqari la woon nga xam ne booba tëli bi ñi ngi ko indi woon ba Thiénaba foofu la yemoon Sëñ Fallu moo ko jëlee Thiénaba ba indi ko Touba nga xam ne diggante Thiénaba ba Touba ñu fi am aw yoon rek ci diggante Njaaréem yëpp grâce Cheikh Mamadou Fadal wax nañ ne 1953 lañ tàmbali liggéeyu tëli boobu ba 1957 tëli boobu àgg ñu ko nekk ci liggéeyu jumaa ji bi nekkee ci liggéeyu jumaa ji ba ubbi ko muy le 7 juin 1963 Sëñ Fallu xam na ne ab dëkk it lu koy mën a développé mooy ay yoon ci la daal di doxewaat ngir ñu wut aw yoon wu jógee Daara Jolof mu toll ci 68 kilomètres ba Touba mi ngi ko taxaw ci 1962 jëm 63 bi mu ci jógee it mu jëlaat yoon wii nga xamante ne bi tey moo jógee Kébémer
jaar Daaru Muxti ba ñëw Touba toll ci 92 kilomètres sëñ Fallou mi ngi ko taxawal ci diggante 1963 ba 1964. li gën a am solo nag ci li ma ci jàngate mooy li ñuy wax mbirum courant bi gis ñu bari xamuñu courant bi sëñ Fallou mi ngi ko jëlee Ndakaaru la ko jëlee directement Touba nga xam ne dëkk yi fi jaar yëpp village yëpp tey am nañ courant grâce à Cheikh Mamadou Fadal kon loolu mooy liggéey sëñ Touba loolu mooy xidma Cheikh Fallou li ñu wax naan sëñ Fallou dafa nekkoon ko xam ne li tubaab di wax visionnaire la maanaam da doon gise fu sori mën naa ne valeur maanaam Touba tey valeur bu mu am ni tey ginnaaw yàlla Cheikh Mamadou Fadal ndax Touba fi ne àgg na ci mooy 2e capitale de l'habitat du Sénégal nga xam ne ginnaaw Ndakaaru Touba moo fi nga xam ne mën naa ne infrastructure yi nga xamante ni mooy am solo te xam ne benn dëkk mënul développer sans yooyu yëpp sëñ Fallou moo fi indi ñu toppiti lu mel ne marché Ocass ku ne xam ne marché bi mi ngi marché Ocass fi ko sëñ Fallou moo ko taxawal def ca lam ca def tey gis nga fi mu toll marché Mbacke Bawol sëñ Fallou moo ko taxawal gis nga lam ca def ba ni mu toll tey kon mu wane ne ci xidma Cheikh Mamadou Fadal mën naa ne Touba daal lépp loo xamante ni lu fuy lu am solo loo xamante ni bii luñ mën a dut baaraam la ca jàmm diggante 1947 ba Cheikh Mamadou Fadal ni mu fi jógee mais 1968 mën naa ne boo xoolee Cheikh Mamadou Fadal la kon nag pour wane leen sëñ Fallou xidma googu bi nga laaj léegi ci li nga gis mu indiwaat leneen it loo xam ne mën naa ne mooy suuxat dëkk bi mooy suuxat waa dëkk bi muy màggal Touba ndax màggal Touba dama xam ne aspect yi dafa bari aspect religieux dafa am aspect économique aspect religieux mooy kat xam na ne ni mu ko waxee nag Serigne Touba lépp loo koy defal nga di ko defal ci wetam mooy ëpp daraja mooy ëpp barke comme ni mu ko waxoon moo waraloon bi mu toogee 1947 mu woote màggal Touba waaye ci màggal Touba 47 boobu ci la yàlla dogalee mu xalaat ci yii mbale njëkk a limal muy ne ab dëkk mënul développer sans mu am aw yoon moo indi fa yoon ab dëkk mënul développer sans mu am ndox mu indi fi ndox mi forage yi ñaari forage la fi njëkk a indi te boo wax nañ ne benn tubaab moo ko mayoon bu njëkk bi mi ngi ko teg mi mooy bu Daaru Manaan bii ndax booba dane Daaru Manaan ak Touba ak Daaru Salaam sorewuñu léegi nag buñ ko defee Daaru Manaan waa Daaru Salaam danañ mën a am ndox waa Touba danañ am ndox bu ñaareel bi mooy forage boobu ngeen gis mu nekk Daaru Muxti sëñ Fallou moo ko fa def donc muy ndox mi muy courant bi muy yoon wi lépp sëriñ Fallou moo ko te booba jamono yi mu ko fi def mu nekk jamono yu contexte bu difficile waaye xelam mu yaatu ak bëgg lu ba ak xërëm ci sëñ Touba tax yooyu yëpp mu taxawal ko tey ba tey jii mën naa ne Touba di Touba tey kon nag sëñ Fallou moom dafa naa ne mooy sëriñ Touba waaye sëñ Fallou mooy dëkk bi di Touba. sëñ Fallou moom cofeel gi mu am sëñ Touba man jàpp naa ne kenn amu ko loolu laa jàpp ndax li koy firndeel mooy ku ne xam na ne bi sëñ bi ñëwee Touba 1927 1928 ci la ànd dem ci voyage Màkk boobu ngeen dégg bu siiw boobu tam àndoon ci ak baayam bu ndaw ba sëñ Maam Cheikh Anta ak sëñ Mbàkke Buso ak magi taalibe yu bari voyage yooyu diir bi mën nañ jatti weer ak ñaar fukki fan ak ñeent muy 3 mois 24 jours mais yëpp lu mu ci am ak lu mu ci def lépp li muy wax mooy def naa ko addee xaadim Seexul Xadim kon loolu ak coxeel foofu la yem ñaareel ba it muy li ma wax ne sëñ Fall toujours da daan dàkk bëgg-bëgg sëñ Touba ndax sëñ Touba am na fu muy wax ne alayhi salli wa sallim bil jamia wa xuddi lil baxya allasi ibtada ibnu Mas'ud yàlla na ma yàlla woo ma ci jëmee ma ca pàkk ba nga xam ne ibnu Mas'ud moo ko sañ bàkkee ibnu Mas'ud moom lañ fa njëkk a denc donc sëñ Fall moo tax bi fi sëñ bi jógee rek mébétam bi njëkk mooy sëñ Touba amoon na yéene dem Màkka kon lu mën a xew danaa ko doxal loolu gis nga ne Màkka ji li mu ca daj liñ wax ne ñetti weer ak ñaari fan ak ñeent waaye lépp bi nga ko defee ba noppi li mu wax mooy lan def naa ko addee Seexul Xadim wax nañ ne baatu Seexul Xadim it Cheikh Mamadou Fadal moo ko njëkk a wooyee Serigne Touba kon foofu la ba pare bi muy jébbal boppam Serigne bi it daf koo indil firnde mooy lu mu bindal boppam yaayo Cheikh Nafisu Murtada yaa fayateen maa xablu kaana Murtaja bextu bi nu weytee bil irada lakum li koy asa bi xari xaada min bahdi ma asaytumoha min ni ahdaytuha lakum bi xayri mannin faltaqbaluha ya malaasu karama la siltuma bayna baraya alama bi jaay maxdukumil mufaddali xayran aw axir maana wal awali sala alayhi rabbuna wa salima wa ali wa sabi wa karama kon loolu firnde la ci cofeelum Serigne Touba waaye nag la ko ci Serigne Touba tontu moo neex ndax ayat boobee nga xam ne sunu boom bi ma nga cay tagg ñi nga xam ne dañuy tëdd seeni lal ba mu guddi ñu jóg di naafila ak a ñaan yàlla ayat boobu la ko teg muy fala taxlamu nafsun maa uxfiya lahum min xuratin ahyunum jasaan bimaa kaanu yaxmaloon daal di ko cay dolli nag yasurukum wa yanfa'ukum wala yadurukum abadan kon loolu wane ne mbëggeelu Serigne Touba it li mu wax ne wax nañ ne bi ñu ubbee jumaa ji la 17 juin bi ñu ubbee jumaa ji la 7 juin 1963 dafa wax nañ ne képp koo xam ne
faatu nga rek bàyyi ngay mébét ñu ne ko waaw Mbàkke mu ne man de amatuma mébét man de dootuma bàyyi mébét ndax man benn mébét rek laa ma sam sama àdduna mooy kër néegu yàlla bi ma liggéeyal ko Serigne Touba kon nag mat na amatuma mébét ci àdduna te loolu nag defe naa ne sëñ Fallou rek laa ma sa dégg mu wax loolu kon nag bëggoonu Serigne Touba noonu lay bëggoonu Serigne Touba it daf ko daan doxal ci ak njabootu Serigne Touba gi ñu fi bàyyi ndax daaw leen wax mukk daaw leen wooye mukk lu dul sama doomi Serigne yi leen daan wooye bëggoonu Serigne Touba ak xelam Serigne Touba it àgg na foo xamante ne bi daawul jaar sax ci turu Serigne Touba borom baraag bi ku tedd ki sëñ bu mag bi moo yooyu rek la daan jëfandikoo ngir di ko wooye ku tedd gi ngir xorma joo xamante ne bi xorma loon na ko kon daal sëñ Fallou moom defe naa ne ñëpp maase nañ ci xam cofeel gi nga xam ne amoon na ko ci Serigne Touba ak bëgg gi nga xam ne bëggoon na ko ak yaakaar gi nga xam ne yaakaaroon na ko ak doyloo gi nga xam ne doyloo na ko ba léppam loo xam ne def na ko doon ci yaakaar ay ngëneel doon ci yaakaar tiyaaba Serigne Touba la ko daan jox hadiya. màggalu Kazu Rajab moom xam ngeen ne dafay wax ne màggal la goo xam ne jullit yëpp dañ ko war a màggal ndax dafa bokk ci historique gi yoonu ci l'islam ndax ku ne xam ne loolu ñuy wax jullit te bu ñuy wax ab jullee tax ci foofu la soqi ko ndax ku ne xam ne sunu borom bi indil na ko ab suurat subhaanallazi asra bi habdi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa allazi barakna hawlo linuriyahu min ayatina innahu huwa samihul basir kon nag bis la boo xamante ni bii jullit yi fu jullit ne war na koy màggal ndax mooy bis bi nga xamante ni moom la sunu borom tabaraka wa taala invité woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ba mu demee yam ko jox bokk na ci julli yooyu nag tax na Cheikh Mouhamadul Fadilu yàlla def ko moom it mu wàcc ci bis bu tedd boobu looloo war a mu daan wax naan yonent bi dana lay mën a cëpp kon nag muy bis boo xamante ne bi jullit yëpp dañ ko war a màggal bisu Kazu Rajab bi nag moom ci boppam daan ko màggal waaye ni mu ko daan màggale mooy da daan xëy dem fanaani Daaru Salaam bu ci jógee bu ñëwee yendu ci kër Serigne Afia Niang muy fii ci kër Serigne Mourou Mamou Niang bi mu yàlla dogalee nag Cheikh Maodo Moussa Falilou ci bëggam lu baax moom it ak xëram ci Cheikh Maodo Fadal daal di koy sàkku ci moom ne ko daa bëgg bis bii bu ñëwatee mu màggal ko Sëñ Fallu jox ko ci ndigal 1960 bi mu fi sëñ bi jógee 1970 la ko Cheikh Maodo Moussa Falilou woote ñu koy màggal ba tey jàpp naa ne màggalu Kazu Rajab mooy deuxième grand événement plus grand événement de mouridisme jàpp naa ne ginnaaw màggalu Touba moom moo ci topp kon nag loolu mooy Kazu Rajab kër Sëñ Fallu nag ku ne xam ne ñun ay taalibe lañ ndax damay xam ne ñun Sëñ Fallu moom dafa jaayoon ak njuróom jënd ko taalibe daaw doxe aw sëriñ ak taalibe la daan dox comme noonu mu waxoon ne doonu ma doom ju bëgg a doonu baayam man doonu ma sax ab taalibe man lépp laaj Sëñ Tuubaa damaa ko jox sama lépp nekk ci biiram loolu it nag moo feeñ ci ak njabootam ba tax na ñun ñëpp xam na ne waa kër Sëñ Fallu moom ndigal rek la ñuy jëfe fu ñu toll looloo waral màggal gi bañ ko yëkkatee te mu toll ak ay contesté coronavirus bi sëñ Mountakha joxe ndigal ñu daal di koy teg ci suuf daaw it sëñ bi laajowaat ko ndigal mu joxaat ñu ndigal ñu tegaat ko suuf ren nag mu joxuñ ci ndigal ñu fas yéene koo màggal moo tax man leen ren moom màggal prise la ñu def dama ne màggal daal yi ñu rawoon ñaar yi ñu rawoon yëpp la ñuy boole ak bii bu ren bii màggal ko bu ñetti màggal kon nag jàpp naa ne bis la boo xam te ni jar naa ñëw waaye bu ren bii nag moo ci rawati kon nag ñu ngi éviter jullit yëpp waaye Sénégal yëpp ñu ñëw nga xam ne bis yi ngëneel la bisu tawfeex la bisu bu barkeel la Cheikh Moussa Ka dafa am fu mu lu mu jeexaloon ci Kazu Rajab nee na képp ku màggal bisu Kazu Rajab ba fajar booy dellu bu yàlla jéggal la ci barkeeb Fallu kon nag barke boobu loolu yàlla ko suñu borom dogal ci bisu Kazu Rajab gii ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu